waaye dafa bokk itam ci lii suuxat ngëm di ko yokk itam ngëm day wàññi ko xam nga pas-pas day wàññi ko ak a màgg di koy suuxat nag di ko yokk di cee bokk nee na ab wird mooy zikr goo xam da nga koy saxal waaye dafa bokk itam ci alaamatul iqaan nee na mooy lii tax nga àgg ci yaqin xam nga yaqin ay daraja la xam nga ilmul yaqin loolu lépp alquran ko wax ak aynul yaqin ak xaqul yaqin yaqin nag mooy nga dem ba doo am sikk sàkk nga xam ne da ngay am lu leer naññi ci suñu borom nga xam ne bu adduna sépp maase woon weddi yàlla yow moom da ngay des di gëm yàlla yaqin yooyu nag fi ne moo matawut ndax yaqin yooyu boo ko amagut fi ne bu fekkee sa ngëm na nga ko teg rek ci ay argument yooyu fi ne buñ ci indi lënt rek te argument boo mën a teg rek gars yi mën nañ ci indi lënt mën nañ ci indi ay sikk sàkk xam nga ak ay suba ay lënt te ba mën ngaa daa tàmbale déng ci wàllu pas-pas loolu nag fi ne kenn képp koo xam ne sa ngëm ci argument yi la tege rek ak tegtal yi fi ne tey sa ngëm moom taxawagul fenn waxtu ne mën ngaa dellu ginnaaw fene boo gisee nit di dox ba mu yàgg mu tubbi dina loolu doo gis ci suufiyanke yi nii suufiyanke yi dox xam nga ab suufi ak mutasawif nag bokkut mutasawif mooy koo xam day nekk ci biir suufiyanke yi te duxul benn jéego moom nga xam ne mi ngi tuddoo rek te suuf naa nga ne waaye doxul benn jéego maanaam ci suubu ak dox jëm ci yàlla ak suufi nag mooy ku dox ay jéego nag ci yoon wi kooke lañuy tudde suufi kooke nag moom doo ko gis mukk ku mel noonu ñu di ko wax maanaam te fii gis nañ xam ne ay mbokk fii yoo xam ne fii ci suñ gox bi sax nag yoo xam ne sori bu ñu lool ñoo xam ne day jëkke ki da nga génn ci diine ji dem ci jeneen diine loolu am na yàlla ci yàlla musal am ñoo xam ne mujj daanaka ji ngi ci diine ji waaye maanaam amuñu benn pas-pas dara gëmuñ ci mbir yi dara dañ ànd rek ci yëngu bi nii buñ coowee ñu coow waaye dara ndax mbir yi maa leerul seen xel convaincre leen dem ngëm nag li koy saxal dëgg-dëgg man la yóbbu ci yaqin mooy zikr sëñ bi nga saxal ko maanaam ab julit mënut a ñàkk zikr rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko amoon yonent soxna Aysa nee na yonent bi waxtu wu ne da ci la tudd yàlla xaw bu bokkut ak awraad yi sax dafa am li ñuy azkaarul masaa'i wa sabah ak boo jullee azkaar yi fi nekk ak azkaar yu bari xam nga daal lu mel noonu Cheikh Ahmad Zarruqi loolu la ci wax ne al wird azimul mawqi'i shar'an li annahu bisaatul ubudiyati maanaam mooy bisaatul ubudiya dégg nga maanaam bala nga ca àgg faw nga am zikr moo la yóbbu ci mooy laytaayal ubudiya dégg nga ubudiya nag mënta ñàkk ci ku suubu jëm ci yàlla mu doxe ci mooy ñaari laaf ñaari tànk ngay doxe benn bi ubudiya la doon benn bi mahabba la doon ubudiya mooy yëg-yëgi maanaam nongul yàlla ak njaam gi nga doon loolu dafa am ay mashaa'irul ubudiya yëg-yëg yooyu nag mënta ñàkk mooy nongul yàlla ak yëg ak doyadi ak toroxlu fi kanam suñu borom ak ñàkk gis dara ci sa bopp maanaam bañ a gis bañ a yëg ne am nga dara ci daraja wala ci xam-xam wala ci man-man wala ci kattan xam nga loolu yombut dama doon fi ne bu xawee am doole ne day daal di yëg ne am na doole xam nga bu amee xam-xam dina tàmbali bëgg yëg ne am na xam-xam fi ne bu xam-xam sax moom am ko yombut waaye léegi gis wax ne moom ñaari téer lay jàng tàmbali nag mu def boobu borom xam-xam bu rëy nga xam ne moom ku wax mu jéem ko weddi nga xam ne moom li muy weddi moom mën na cee bañ a xam dara waaye li ñuy wax xaalif tuxaraf maanaam faaw nga weddi ko ngir nit ñi mën a xam ne yow kat sa waay naka te jàmbar nga ci li xam nga loolu yooyu yëpp nag li la ci musal mooy ubudiyya loolu nag la koy mën a jëmbat ci xol la koy mën a suuxat ba mu màgg mooy zikr mooy aw wérd moom la Cheikh Ahmad Zarruq wax ubudiyya nag mooy tax nga mën a jëf lu yàlla nangu fi ne li ngay jëf bu fekkee ne tey da nga ci yëg dara sa bopp yàlla du ko nangu xam nga yonent bi moo wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr dara ci rëy bu nekkee ci yow doo tàbbi àjjana ak loo bari xam-xam loo bari coow lu say jaamu yàlla bari te nga am dara ci rëy doo tàbbi àjjana xam nga loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu nag yii yëpp nag la ca mën a musal mooy lii dox bi nga xam ne tey mooy jumtukaay bi mooy waruwaay bi nga xam ne moo la mën a yóbbu ci nga yëg mashaa'ir yëg-yëgi ubudiyya yooyu nga xam ne moo lay musal ci xeeti melo yooyu ak jikko yooyu loolu mooy zikr mooy wird dégg nga Cheikh Ahmad Zarruq da cee teg ne li annahu miftaaxul fatxi mooy ceebi al fatx dégg nga moo tax sëriñ bi itam dégg nga daana ci wax ne amma ida
jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'i al qurabi inda al kulli wa in akhadta al wirda faltubajjili umurahu wa'lam bi anna kathrata al ujuri bi qadri lawradi ma'a al huduri maanaam tuyaabay ëllëg ak wàccuwaay ba nga am ci suñu borom ëllëg mi ngi aju ci tey awraad yi ngay def ak zikr bi ngay def ak teewlu gi nga ci àndal ndax moo lay dimbali ne tey ki nga xam ne du def benn zikr di cëpp buy julli xelam du mën a teew zikr ci nga yare sa xel ba mën a am li ñu xudur ma allahi taala mën a teewlu suñu borom tabaraka wa taala teewlu màggug yàlla gi yooyu lu ñuy jàng la lu ñuy tërbiye la am xel ak xol waaye ki nga xam ne tey def benn zikr bu julli jotee rek sëñ mën ngaa seetaan télé sax ba mu des ñaari minute nga jul tàmbalee julli xam nga loolu yow yaa ngi julli waaye xel mi julliwut xel ma ngi ci télé ba ak la nga doon seetaan ak marché ba ak ña nga doon jëfalanteel xam nga loolu sëñ bi boo ci faatoo xam nga julli gi yonte bi wax na ne ñu dana julli ba noppi ñu lem ko ni basang sànni war la ko malayka yi noonu def daal dem xam nga malayka yi ñu mënoo leen nax man ngaa nax nit ñi nag nekk fii jàng-njàng mu neex yaay naa sëñ bi ci fekk yow boo jullee ba noppi ne maanaam julli gi malayka yi dañ koy lem sànni waat la ko ndax li ngay def yàlla taxul xam nga yow da ngay bëgg gaa yi xam ne yow neex nga baat lu xoromu damaa gis ay jàkk yoo xam ne ñoom tey ka fay jiite maanaam bu fekkee mënta jàng-jàng mu neex loolu moom lu xoromu la naar yi nekk ci yenn réew yi wala ma tudd menn réew maanaam kii jiite dañuy sàtt ñoom faw mu neex baat nga xam tey bu jàngoon njàng mu neex dañ koy folli wut beneen imam dama gis jàkk joo xam ni maanaam ki ci kenn ku ci bokk suñu mbokkum taalibe de moo doon net li nga xam ne ñu bari fol nañ leen te bañ leen di follee mooy njàng mi neexut maanaam moom mën naa tëj ahkaam yëpp mën na ko tëj bi kii waaye nag njàng baat bi neexut gannaaw baat bi neexut ñu folli ko nga xam ne leen jaral fi ne bu weeru koor ñëwee ñu fay nit de fay ko xaalis bu bari ngir mu mën a ñëw ndax baat bu neex nga xam ne yow julli woo xam nga yow da ngay diglu si kaddu gi la fii xam nga loolu sëñ lu xoromu la xam nga loo xoromu nga noonu xam nga neexantal gu ëpp gii nii ak naaral gii nii loolu lu yees la xam nga même tajwid fi ne ak taxanni bil quran loolu mag ñi njëkk ña fi ne jubluñ ci woon maanaam neexantal bu ëpp bi ndax digluwoo kaddu gi waxi yàlla ji ngay diglu xam nga waaw waxi yàlla jooju nag ka koy wax bu ko waxee te wax ji tab jógee ci xolam rek fi ne tey war naa mën a àgg sa xol fekkee kaddu képp ngay diglu nag loolu moom maanaam taxul ñuy wax kon loolu mooy tàmbali bi mooy wirdu moom zikr lay doon waaye mooy zikr boo xam ne nag tey da nga ci am isnul xaas loolu nag su fekkee yi dañuy wax ne wirdu moom mënta ñàkk sëriñ bi ci moom wax na ko sax ne min asraari tariqi ila llahi taala wax déedéet waaw sëriñ bi di wax ne inna al axda bil idni min al ma'zuni lahu huwa alladi yanfaxu nafan yatawalladu minhu zahiru wal batin wa ama al axdu bi gayrihi fa huwa mujarradu ibadatin wa hiya ma'murun biha fi kulli shay'in wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li ya'budun loolu waxi sëñ bi mooy isnul xaas boo ko ci amee loolu mooy ci ngay dajeeg njariñ yi nga xam ne mooy njariñ zahir ak batin te sufiyanke yàgg ko wax waaye isnul am nag yaa ngi def ak jaamu yàlla ndax yaa ngi def ndigalul yàlla da nga ci am tuyaaba itam waaye su fekkee yii ñuy wax ci seen yoon yii nga xam ne mën a jànkonteel moom loolu isnul xaas mën ci ñàkk isnul xaas dafa am solo bu gisee ñu jaayanteeg ab sëriñ loolay tax ndax isnul xaas moo la mën a génne ci di su fekkee wax moo la mën a génne ci daairatu ashaabil yamin yóbbu la ci daairatul muqarraboon muqarraboon ñoom la ñu wax ne ñaar la ci mën a yóbbu mooy ay nattu yu rëy suñu borom teg la ko nga muñ ko te yàlla rek tax bañ a jàmbat bañ a def dara loolu isnul xaas moo gaaw ci mën la cay loolu itam sëriñ bi wax na ko waaye mën na ne borom xam yu njëkkee ku ma ne ibnu hajar al haysami ci al fatawa al hadisiya loolu la wax da wax ne maanaam booy jël da ngay mën ngaa jël ci maanaam mas naa jël awraad yi ak askar yi ci ñaari anam mooy jëlug tabarruk loolu day am waaye mas na ko jëlit jëlug tërbiya ak suluk loolu la ci wax nee na bu dee jëlug tabarruk moom mën nga ko jël ci ku ne moom mooy ni ñu def nii ci yoon wi nga xam ne nga fi ne te sëñ bi maynu
weneen wirdu woo gis nga mën koo jëfandikoo boobu bu la koy jox joxuk tabarruk lay doon barkelu ndax taalluq moom mooy yoon wi nga bokk boo ko jëlee taalluq rek na nga xam ne dugg nga ci wenn yoon moo tax ibnu Hajar Haytami wax na ko lu bare bari loo xam ne wax ne jëlug tërbiya nag maanaam jëlug tërbiya nga xam ne ci nga mën a tërbiya woo nee na loolu moom day aaje dégg nga isnul xaas nga xam ne mooy tax dégg nga sa bakkan mën a nooy bànneexi bakkan yi maanaam nga taxalikoog moom ak yéen i demee mën a def ndigali yàlla yi ne ko yàlla digalee loolu nag la koy mayee nee na mooy isnul xaas dégg nga waaye nag nee na isnul xaas doo def koo jug rek nga jël ko ci moom ne da am ñoo xam ni dañoo amu fit nga dugg ne mën nañ ko joxe te fekk duñ ci am benn ndigal te loolu mooy li gën a naase maanaam su fekkee yàgg na yoo xam ne joxe wirdul jàmbur woo amul ndigalul jëfeek joxe day sabab salabul imaan yi day tax doo faatuwaali nga moo tax mag ñi fi ne daa lañ am sax ndigal ci jëfeek joxe waaye duñ sawar ci joxe gi te ne mag ñi léegi la gaa yi yombal bis bu set maanaam nit mën na ko joxe suñ ko nga xam da ngay dëgëru fit moom ku la woo te nga am nga bëgg ko waaye mag ñi fi ne moom saa def ñoom daal demal ba ëllëg nga ñëw mais man nañ laa wax lu ay yoon demal ba ëllëg nga ñëw nga ñëwaat ñun la demal ba ëllëg nga ñëwaat nga xam da ngay bàggante ay yoon ñu doog laa mën a jox ndax dañuy bëgg liñ lay jox nii nga fonk xam nga léegi boo gisee ñu bari wér di dañ koy jël waaye duñ ko fonk ñaari baat ñett ñu ne maanaam liggéey bi tax na maanaam nu ma ko bale moom te yow liggéey wérdu bi moo ëpp solo wér liggéey bii nii ndax gisu maanaam liggéey maanaam wérdu suñ rawatina wérdu suñ tubaab yi xam nga dañ ci ñëw ci bunt bi incha allah maanaam xamuñu ku ko mas a jël maanaam ñee keneen ca ñoom den mësta am maanaam su borom da ci def barke bi àdduna ak alaxira def ci dégg nga salaaxul xaal ak yeneen yu bare bari yoo xam ne taxul nit ñi jóg waaye da ci yàlla ko ci def kon zikr moom noonu la ko sëñ bi waxee muy lu am solo di loo xam ni kon mënta ñàkk mu wax ni itam tarixa yëpp bañ dalee am ba léegi naka jekk dañuy am ay wird wird yi itam génnut alquran génn suñu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax istigfaar bu ak xëyla la ilaha illallah xool ñaata mel ak salaatu ala nabi ak xasbala am enregistré am nga 40 mi ngoog loolu moo tax nee na maanaam fi ne ki bokk ci tarixa wirdu bi da koy gën a soññ xam nga da koy soññ ci fi ne da koy soññ ci da koy soññ ci zikr xam nga tey kii def wirdul maaxoos rek nos na ko ci misaal kooku bis bi dana def lan salaatu ala nabi dana ci def 200 ak juróom fukk bu dee istighfar dana ci def gën jaa néew juróom fukk bu dee xëyla la gën jaa néew dana ci def lan dégg nga maanaam 100 dana ko xaw a jege juróom xëyla la laa ilaha illallah boobu juróom fukk waaw dinañ ci am ci juróom benn fukk dana ko ëpp sax ndax biir xam nga yeneen laa ilaha illallah dafa bari man mas naa koy wàññi waaye bu dee kaamil bii fi ne ki koy def ismul mufrad allah rek dana ci def lan dana ci def boo ko defee ñaari yoon ci bis bi dana def 2 junni yaakaar naa mas naa ko wàññi jéem a wàññi waaye man 2 junni jëm kaw baatu allah rek ak mustaqaat yi bokkut ak yeneen tur yàlla yi gën xam nga loolu tey boo ko saxalee weer wi ñaata nga def ci xëyla la ak istighfar ak salaatu ala nabi ay junni la xam nga boo amee at mi ay junni xam kooku moom dafa bari zikr xam nga zikran kasiran xam nga looloo ci gën a gaaw maanaam boo ko saxalut moom fi ne tey mënoo loolu du la ci mën a yomb moo tax loolu tarixa yi dañ ci tënk nit ñi mu nekk buntu dox jëm ci yàlla bu ko defee
fi ne tey mboolem awra mën nañ ne tarixa yëpp rek boo ca bokkee duñ yem ci zikr bi nga jël ko waaye dafa am yeneen duñ ci boole mooy faw ngay julli maanaam julli juróom yi faw ngay julli bu dee suñu tarixa moom julli mbooloo la ñu wax julli mbooloo julli jàkk nag bokkuñ julli mbooloo mooy nga ànd ak ñenn julli def mbooloo dégg nga mbooloo jàkk di ca gën nag ak faw ngay jàng alxuraan bu dee ci wérul ma ko ci misaal faw ngay dégg nga jàng say farata xam lu say farata faw nga bàyyi kabayir yëpp faw nga def xiyaamu leer mooy fukki rakkaay yi nga xam ne moom la yonent bi daa julli ak sabab witar bi fukk ak ñett sallallahu alayhi wa sallam faw ngay def maanaam weer wu ne boo ko mënee nga war ñetti fan ci misaal wante yooyu ay shurut kii la shurut kamal la moom la ci borom xam yu bari jàpp Cheikh Ahmadul Hazam ci dalil man raama dalil loolu la ci xaw a wax ak kilifa yu bari loolu lañ ci wax am na ñeen ñu ci wax leneen waaye loola fi ne dalay tënk xam nga loolu fi ne yow daal di ngay baax moom maanaam loolu moom boo ko jéemee dara daal di ngay tàmbalee baax moom moo tax koo gis mu jël ko diir su néew nga gis ak dundam soppi ko am na sunu mbokk moo xam ne ndeysaan yeggu dara dafa jël wirdul Maxuus bi mu ci doxee ay weer ñetti weer rek yàlla def na jokkoo mu ne ma maanaam moom li mu ci gën a seetlu mooy nee na bi mu ko jëlagut xelam daa toogutoon ab commerçant xam nga xel mi du toog xel mi daa toogut maanaam mënta am jàmm daal mënu ko am waaye nee na bi mu ko jëlee léegi daal maanaam xelam daa dal ci lépp li ñuy wax tumaaniinatul qalbi alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub nga xam ne loo faw la la yóbbu moo tax kon wird ak zikr borom xam yi dégg nga ak sufiyanke yi yàggu ko boole ci seen mbir ni ma ko waxee itam ma jeexal ci ne moom xam naa bii di ñëw dañ gën a ñëw ci xamle lan mooy wird ak mboolem xeeti askar yi am maanaam xeeti xam nga zikr dafa am zikrul lisaan mooy làmm ñu tudd yàlla waaye xol bi tudd yàlla yi dafa am na atte yu bari itam yoo xam ne balaa buntu bee jeex danañ ci ñëw mooy wax ci kaw maanaam zikr boo xam nañ koy wax ci kaw xam nga loolu am na wax ju bari ci borom xam yi sëñ bi wax na ci masaalik itam waaw maanaam ndax wax ci kaw lañ koy def wala ci suuf da nga koy wax ci yàlla ndax da ngay ànd ak mbooloo mi di ko def wala yow képp yaa ko war def ndax dañ koy def ci jàkka ji ci misaal wala wari su ko def ci jàkk comme nii gars yi def jàng ci xasida xam nga ci jàkka ji gars yi naan leen génn leen jàkka ji xam nga loolu itam yooyu bay àtte la yoo xam ne moo tax xam nga bi ñu tàmbali jotaay yi daanaa ko wax daanaa wax ne maanaam ak murit ab xam-xam la la boo xam ne dañ ko war a jàng di ko jàngale te fi ne nii amul fenn fu ñu koy jàngale ne daara yi nii fiq lañ lay jàngale téere sëñ bi ñu lay jàngale téere fiq la xam nga nooy jullee nooy woore loolu bokkut ak maanaam murit gi ci daa lalu ci kaw tasawuf fi ne tey lu mel ne baatub zikr buntub zikr bi nii ak wird dafa am fiqhul wirdi dafa am atte yu bari yu ci aju yoo xam daa mat a xam te lépp itam gént alquran ak sunna yonent bi salaam incha allah bala ñu jeexal loolu lépp dinañ ci ñëw te luñ ci waxee dinañ ci indi tegtal ci alquran ak sunna yonent bi ba nga xam ne lii maanaam daa bokk ci diine ji du ceegee ni maanaam tarixa bi moo ko fi dugal wala déedéet lii yonent bi moo ko jàngale maanaam tarixa yi nii liñ ko yàgg a waxee amul lenn lu ñuy def loo xam ni maanaam du yonent ba moo ko jàngale ñoom ñoo ñu gën a dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina Sëñ Tuubaa mooy ki gën a dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu mu ci yonent moom loolu moom yàgg naa ko wax te gisuguma lu ko wedd xam nga jotaay yàgg na yaakaar naa fukki at ak juróom da nga koy def waaye mboolem buntu buñ jaar rek da nga yëg ne lii ci diine la bokk ci alxuraan la bokk ci sunu yonent bi la bokk ndax tegtal yi ñu gën a indi sax fi ñu gis tegtal yooyu lay doon moo tax murid gi noonu la mboolem yi ñuy def ci murid gi moo xam wirdu la wala xidma wala infaq xam nga génn nañ ko yooyu yëpp lañ ci wax lépp xam nga yow da nga yëg ne lii alxuraan la xam nga maanaam da nga yëg ne lii alxuraan moo ko digle mboolem li ñuy def ci yoon wi noonu la demee léegi nag buñ ko jàngalewul nag day mujj sax ndax maa ngi fàttali ko am na mbokk moo xam ne mos na ma wax ne waaw murid gi fi ne maanaam boo ko doon jàngale bi ne loo ci war a jàngale ndax mën nga ci def ndax am jotaay yu bari man mën a ci am ma ne ko fi ne tey maanaam jotaay yu du jeex mën nga ci def jotaay yu du jeex te loolu suñu jotaay yi firndeel na ko bañ dàmbalee léegi ëpp na fukki at ak juróom te taxagul mu jeex te yaakaar naa mën nañoo dem ba dund gi jeex ñeneen way te du tax mu jeex maanaam mboolem li ñuy jëf ci murid gi ab xam-xam la buntu wirdu yi fi ne firnde la ci lu mel ne ànd ko sëriñ ci misaal mu loolu suñ buntu bu dul jeex la loolu rek mën nga ci jeexal dund loolu nag mooy masaayil yi nga xam ne bu ñu wax ak murid masaayil yooyu ñoo ci ne
te lépp kon ma jeexal ci ne zikr kon ak wird lu am solo la solo si mi ngi ci ne alquranul karim dégg nga moo ko digle waaw ci ay yu bare waaw wax ne wadkur isma rabbika bukratan wa asila waxtu yi ñu def wird sax xam nga moom lay junj loolu dañ ci gën a ñëw maanaam wird waxtu yi ñu koy def loolu ba tey ci alquran la rot ak ci sunna si yonent bi moo ko daa digle noonu sallallahu alayhi wa sallam ak rijaalun laa tulhihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah waaw ñu nga ay jëmm yoo xam ne dara du tee ñu mën a ñu tudd yàlla nga xam ne loolu suñu borom moo ko digal sax laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah bu dara dox seen digganteeg tudd yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu ñëwoon ci xadisam ni ma ko waxee bari na lool xadis yoo xam ne tey day wax njëriñul zikr ak tawfiix yi ci ne xadis yooyu mën nañoo bañ a génn sax Buxaari ak Muslim mooy yi nga xam ne tey kenn sikk sakkuwut la ca ne wér na téere yooyu dégg nga rawatina itam xilaqu dikr mooy ni ñuy def maanaam bu ñuy def zikr ni ñuy toogee nii wër ni ñuy jàng xasida ci misaal loolu la ñuy tuddee xilaqu dikr mooy géewi zikr yi xam nga loolu bari na xadis yoo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yoo xam ni yonent bi di wax ne ida marartum bi riyaadil jannati fartau qaalu ya rasulallahi wa ma riyaadul janna qaala xilaqu dikri xadis boobu imam Tirmisi moo ko nettali waaye am na yeneen shawahid xilaqu dikri bari na xam nga Buxaari nettali na xadis bu gudd boo xam ni da wax ne suñu borom am na malayka yoo xam ne dañuy wër ci suuf si fu ñu gisee mbooloo muy tudd yàlla ñu wootante taalaw ila bugyatikum ñëpp daje buñ dajee ñu nekk fa ba jotaay ba jeex ñu dem nettali ko suñu borom tabaraka nee na buñ ko nettalee suñu borom da wax ne ñoom day da ngeen xam ne ushidukum anni qad ghafartu lahum ñoom ñëpp jégal naa leen maa ngi leen koy seeral nee na am ci malayka yi ku ne ko diw de ma nga foon waaye nag moom jotaay ba tax ko woon a jóg yeneen i mbir ko fa taxoon a jóg suñu borom ne ko humul julasaa'u laa yasqa bihim jalisuhum mooy riwaaya imam Buxaari maanaam ñooñu ku fa nekkoon rek jégal naa la ku jotaay ak ñoom rek ma jégal la loolu itam buñ mënoon nañ ci wax lu bari ci xadis yonent bi ak sunu yonent bi waaye boo ñëwoon ci wax yi nit ñu baax ñi itam tàmbalee ko ci saxaaba yi ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas wax na ci lu bare bari ci wàllu zikr xëy na loolu du fi xaj ak ñi ci topp ba ci ñi mujj ku mel ne Ibnu Atala Shikandari wax na ne zikr moo la mën a teqaleeg li ñuy wax gafla sàggan ak nisyaan ak fàtte yàlla moo la mën a yóbbu ci xudurul qalbi ma al xaq moo man sa xol am teewlu suñu borom tabaraka wa taala dégg nga imaamul Qushayri yi itam wax na ci lu bare bari moo njëkk a wax wala bokk nañ njëkk a wax ne adikru manshurul wilaya wa manaarul wusla wa taxqiqul irada wa alaamatu sixati albidaya wa dilalatu nihaya fa laysa wara addikri shay'un wa jamiu alxisaali almahmudati rajiatun ila dikri wa mansauha an dikri ñoom imaamul Qushayri borom risaala bi nee na zikr mooy buntub wilaya boo bëggee doon waliyu jaaral ci zikr te jaare ko ci bunt yi wér nag waaye nee na jokk nga sa diggan sa borom ratax waslu billahi taala loolu it zikr moo koy maye dëgg iraada mooy li ñuy wax ak taalibe bi dëgg pas-pas bu wër loolu ba tey dégg nga maanaam zikr moo koy gën a dëgëral xam nga ñii zikr fi ne tey dañuy bëgg yàlla xam nga xam nga gisee ñi nga xam ne dañuy bari luñ jàng xasida nii rek dañuy bëgg Sëñ Tuubaa xam nga waaw ñoom xëy na xamaguñ yàlla waaye Sëñ Tuubaa mi def xasida gi lañ gën a xam ndax dañ koy bëgg maanaam dañuy seey ci bëgg ko waaye nes tuuti itam buñ góorgóorloo buñ taxawut ndax zikr da ngay bañ a taxaw nag buñ taxawut dañ dem ba seen xol maanaam gën a xam yàlla ñu bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo xam ni maanaam duñ ci ànd ak sax sago loolu nag zikr moo koy jur moo tax imaam mooy nee na mooy maanaam bala ñoo xam ne nit ki ab doxam wér na mooy njëlbeen nga day tàmbalee ci zikr ki nga xam ne tàmbalut ci zikr moom bëgg a dox maanaam ab doxam du maanaam ak mu jëm te nee na bala ñoo xam ne yow àgg nga itam zikr da nga koy bañ a bàyyi umul fooy toll fi ne maanaam ne dootoo def zikr déedéet fi ne tey junne du mu mag ma gis nañ ko mu yor kurus ci mu jëm ñu laaj ko yow fi ne xanaa soxla ay kurus ak yooyu mooy leen loo xam ne ci laa jaar ba agsi fii du ma ko bàyyi mukk noonu la zikr moom
naka jëkk ba ci sëriñ bu mag beeg ñëpp sëriñ ba ci sëriñ mujj zikr mosuñu ko bàyyi ak wërd yi awraad yi ak yooyu noonu loolu day mandargam maanaam dëgg-dëgg àgg loolu lay tekki koo gis muy woyofal àgg na tey defatul genn jaamu yàlla kooku moom ca seytaan la àgg ak iblis waaye yàlla moom boo ci àggee da nga koy gën a bëgg di nga zikr day gën a neex day gën a saf am caf ka koo xam ni sax sëñ bi kiimaan la jikko yëpp itam jikko yu baax yëpp itam ci lay mën a nag feeñe ci yow ci zikr moo tax imaamul Qushayri daa wax ne zikr ruknun qawiyun fi tariqil xaq maanaam ponk bu dëgër la ci yoon yàlla subhanahu wa taala daana sax ne bal huwa al umdatu mooy umda bi mooy ponk bi nga xam ne moo ci gën a rëy nga xam ne mun ci ñàkk àgg na sax wax ne wala yasilu ahadun ila allahi taala illa bi dawaami zikr maanaam mënu àgg ci yàlla te saxaloo zikr xam nga moom la Sëñ Tuubaa daa wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu moo tax mu la wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki maanaam murid bi moom li mu war a ñamam wi gën a neex mooy saxal tudd yàlla loolu mu war a nekk ñamam wi gën a neex Fakhru Diini Razi moom wax na ci lu bëree bëri Cheikh Ahmad Zarruq noonu wax na yu am solo yoo xam ne wax ne nee na maanaam baat yii nii baat boo wax rek dafa am baat bi dafa am dégg nga ay mbir yu maanaam baat bi nga xam ni jëmm la xam nga jëmm joo xam ni dafa am ruux googee dafa am ay jagle yu ci ne moo tax baat boo wax rek fi ne am na jeexit fi ne turi yàlla yii nag ak alquran ak askar yi dafa am ay jeexit yu ci ne ak arwaax maanaam ak ay secret yu ci ne yoo xam ne tudd gi nga koy tudd day tax jëmm yooyu ak arwaax yooyu ak secret yooyu day dëkke sa xol waaw loolu Ahmad Zarruq wax na ci lu bëree bëri ca qawaayidu tasawuf dégg nga bu ko defee moo tax mu am doole xam nga dinaay nettali fii lu bëree bëri soxna Fatima bintul Musanna nga xam ne bokk na ci ñi tërbiye Muhyiddin Ibn Arabi Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi bokk na ñi ko tërbiye soxna suñuy wax Fatima bintul Musanna booba gone la ba muy nekk ak moom gone la waaye nee na Fatima bintul Musanna da ko daa wax ne man ajowuma ku may liggéeyal ndax Fatiha bu ma ko jàngee de mën naa ko def mën naa nekk jëmm joo xam ne dama koy mën a yebal ca marché ba maanaam mu doxal ma sama soxla yëpp ñëw nekk moo tax aju man ku may xam nga kooku kon moom xam nga ilayhi yasadul kalimu at-tayyib maanaam baat yi yëpp fi ne dafa am jeexit dëgg bi xam nga boo gisee nit yàlla yi fi ne boo waxee ci seen kanam loo xam du dëgg dañ koy xam nga li tax ñu koy xam mooy dañuy gis kaddu gi génn ci sa lam yi dañuy seen jëmm ji mu doon jëmm ji ñàng ànd xeet gu naqari yoo xam ne yow lii nga wax ni wérut xam nga daalaay nettali Cheikh borom Ibris xëy na foofu lay daanale mooy kii Cheikh Abdoul Aziz Dabakh waaw moom ba muy jàng na lu yàgg ndeysaan waaye xel mi taxul mu kii sunu sëriñ bu baax moo nu ko daan nettali loolu xëy na si gisewu ma ko noonu am na neen nu mu dikkee ci Ibris waaye du nii ma koy nettalee nii nag sunu sëriñ bu baax moo nu ko daan nettali te jàpp naa ne jëlee na ko fenn ndax day ko bari lu mu yor rek ba mu xam nee na daa yàgg ci daara ja te fekk maanaam mënut a jàngale sóoratul layli daal mënu ko weesu waaye nag ku sell la woon daa jaamu yàlla bu sëñ bi jàngale xam-xam it day ñëw toog bu jàngale xadis wala yooyu day ñëw toog neen léeg-léeg sëñ bi jàngale ba noppi mu ñëw ne ko xadis bi nga doon wax damaa jàpp ndaa wérut mu ne ko la yow sëñ bi yaa ngi jàngal Alxuraan yow sa yoon ci xadis bu wérut yow yaa ngi jàngal Alxuraan sóoratul layli mënu ko weesu ka nekk xadis waaye sëriñ bi bu demee gëstu gis ne ndekete xadis bii kat ndekete wérut am na sikk ci ëllëg sax mu defati ko waxati beneen xadis mu ne ko xadis bi nga wax dama yaakaar ndaa wérut mu ne ko Abdou Aziz yow daa dem gëstu ndekete xadis bi am na sikk borom xam yi nee nañ wérut mu woo ko nag ne ko Abdou Aziz dama bëgg a leeral ma nag xadis yi noo ko xamee maanaam noo xamee wér nag wérut mu ne ko man damaa seetlu booy wax xadis day am leer gu muy àndal leer googee nag leer rek day am xadis yoo xam ne boo koy wax du ànd ak moom ma jàpp ne yooyu yi nga xam ne moo ànd ak leer gi moo jóge ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xam nga Ibnul Mubarak taalibeem bi sax bi def Ibris moom defu ko waaye ab taalibeem moo ko def dajale ci ay mbiram ak waxam Ibnul Mubarak nee na xam moom Ibnul Mubarak moom muhaddis bu mag la Abdou Aziz Dabakh moom ab ummi la mës a jàng xamul baanaam baag siin moom Ibnul Mubarak nee na ci njëlbeen gi ni mu ko daan nattoo mooy day jël alxuraan
jël xadis jël loo xam ne waxi arab rek la bu ko waxalee lii léeg-léeg mu wax ko mu ne ko loolu day ci alxuraan la bokk léeg-léeg mu wax ko mu ne ko loolu day ci xadis yonte bi la bokk léeg-léeg mu wax mu ne ko loolu du alxuraan du xadis yonte bi maanaam loolu li ñu wax ne li suñu borom wax ne furqaanan nu ko ay bi waxee maanaam loo xam ne maanaam day am furqaan boo xam ne ci lay xàmmee li wér ak wérut ci lay xàmmee dëgg ak fen loolu nag sëñ bi maanaam zikr bu bari moo la ci mën a yóbbu nga dem ba wax yi leer yi wax yi maanaam nit ki bu waxee maanaam wax ji ci moom da ngay mën a janloog maanaam jëmmi kàddu yi muy wax xam nga loolu nag moom du lu yomb xam nga sëñ Tuubaa xam nga ci géej gi la wax ne fa la ko suñu borom defale ci maa yomba mu mën a janloog weer yi ci moom mel day jëmm ci moom mu mën a waxante ñoom mën a wax xam nga loolu sëñ bi yombul moo tax léeg-léeg ñu gis weer ba noppi mun leen weer wi feeñut seytaane la ngeen gis xam nga loolu daan na ko def bi mu fiy jógee nee na maa ngi dem bàyyi leen seen coowul weer moo tax coowul weer du ko jóg mukk waaye nag nee na na ngeen waa taafeer mbaa fan weer na ngeen folli seeni nopp defal seeni bët waaw la ma waxoon nag dara du ko dindi mel na ni guddal nañ kon mën nañoo taxaw foofu bu amee laaj ñu mottale ko ba beneen yoon insha allahu taala xudur de moom mooy li am solo moom lu am solo la moo mënta ñàkk sax nag waaye teewlu nag istixdaar moo koy jur loolu ku mel ne ibnu atala sikandari maanaam wax na ko waxumul fu ma ko amati waaye xudur moom istixdaar moo koy jur dégg nga léegi nag yow làmmiñ wi nga mën a tënk waaye xol bi xam nga yoroo ko xol moom ñu ko yonent bi waxee bayna usbu'ayni min asaabi ar-rahman an suñu borom maanaam moo ko téye yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi ñu ko suñu waxee maanaam mooy muqallibul qulub léegi moo tax yow làmmiñ wi ngay jéem a tënk xel mi nag mën nga léeg-léeg xalaat yu ci rot nga jéem ko wëlbati bu fekkee xalaat yu ñaaw la nga jéem ko wëlbati jëm ci xalaat yu gën a rafet noonu ngay def maanaam istixdaar mooy jël xudur dañuy wax xudur moom mënoo jëkkee rek fu ne àgg ci waaye faw da ngay jëkkee dégg nga istixdaar mooy di sàkkoo teewlu mooy may ak teew dem ba suñu borom teew ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa lépp nga xam ne waxtu ne daanaka lenn lu ne yàlla nga ci njëkk bàyyi xel loolu ñu wax mushahada xam nga loolu mu yombul xam nga moom boo gisee ihsaan bi ko suñu borom wax dafa wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu xam nga loolu moo gën a jafe waaye fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka loolu mooy muraqaba mooy jur dégg nga mushahada moo tax xudóor moom du lu yomb waaye daa man da ngay dox rek jëm ca ni nga ciy doxee jëm nag mooy dégg nga istixdaar mooy sàkkoo teewlu loolu nag bokk na ci li ci gën a mën a dimbalee fi ne